السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله وهاب يا رزاق يا مكي توهب لي واسمع كن أنا عضي في أجناد عجلا بسم الله حتى في مجيء كنا سيدي توبا وحني وكني أثر وراه كنا كسرنا وهذه وهذا سكين أجيب مسلم زمن سيدي محمد وتولي بارك معنا بسم الله الرحمن في هذا كتاب بالله مع سندي وشيخي عبد الخديم سن بدال دي wax ci aya ba ya ayuha an-nas antumul fuqara ya Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid سن بدال دي wax ne ay tawajjuhu ila Allah al-ghani alladhi istaghna عن العبد وعن أفعاله وعن أقواله ومحتاج إليه كل ما عدا نانا na ngeen jublu ci yàlla mi nga xam ne ku woomal la ku doylu boom la xam ne doyloo na walif bépp jaam walif bépp wali jëfi jaam ya wali seen wax te moom kat ñëpp ko aajowoo huwal ghaniyyul hamid. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.